le président Macky Sall lañu remercier mom mi ñu tanal ñaari doomu nguur yo xamne am nañ ci ñom yaakar bu baaxa baax avant nak mom muy tan amon na ay ku nekk jog na rek ñuy wax rek di fo mais biñu solé récréation bi président Macky Sall tanal ñu contane lool nak ci choix bi parce que buñu défalon leneen lu dulli rek dañu am luñu nak mais ñi ñu tanal di ay doomu nguur dañu ñu mëna andal liggéey xam ñom lan lañu mën ci dëkk nak président dafa def nak wa bu dafa leen defal lu ne tali yaangi fi aéroport baangi fi autoroute yaangi fi tali yaangi fi lepp nga fi kon ñun wa bu dañu wara taxaw nak delo ko jukkal dama ne xalé yi barki dem mbeuri dañ nan sama yaay daf ma yoni yakamti ñun président Macky Sall daf ñu yoni yakamti ñu ci indi ñu ko ndam té ndam loolu lañ ko wara indi ci façon bu rafet ci façon bu sel parce que ñi ñu wara and liggéey lool yalla bu yaakar tax ci ñom diñu yaakar ci ñom pour def ko ci dëkk bi ndax nguur nak amna lu mu soxla waat tali doyu assainissement bi war na ñëwaat tali route ci bi dëkk bi war na yokku mbedd yi war na gëna yaatu dëkk bi war na gëna leer ndox mi war na gëna walaga waye lool yépp nak buñ ko bëggee ci ko ko ñaan mom ñi ñu wara tek ci suñu kanam dañuy ñaan ñu jox ko ndam lo xamne diene joju dina mëna ek yalla jax ci sax ndax mairie amna lu ko war conseil départemental amna lu ko war kon buñu yeggé ci ci pandaw nañu faxe bele le soir du 23 ñu jël ndam lu leer nañ tek ko ci sen do ñun président lañuy xol mom lañuy dëgg fu mu ñu né xol leen fa lañuy xol té président mo ñu tanal té lim ñu tanal neex ñu kon dañ ci liggéey inshallah ni ñu wara taxawé ba kérok ndam li au soir du 23 ñu tak ko ci loxom te inshallah rabbi dinañ ci xar suñu sanku tuddu jigen ñima andal muy coordination bi yépp nak taxaw nañ wax na lañ ko sen duñu dess gannaaw ben yoon ci liggéey fu ñu wara dugg suñu tank dinañ ko dugg jigen bu ñu wara séti ndax kérok nak le MDC ministre d'état directeur de cabinet dafa am lu mu wax ko ko bis dafa gessu ne ma fatat manako en mu ne ma joxna la mission yak honorable Sina Ndiaye ngeen dugg ci dëkk bi seet jigéen ñepp ngeen waxtaan ak kon door nañu tay te dañuy continuer fep fu jigéen nekk ci nguur dañ fa ñew wax ak yow wax li nga xamne mom la mom lañu wara taxawé ci échéance ci ñu jëm man dama né dañ naan du yomb dina yomb mais buñ ci xaré suñu tank tubé tak suñu lafu sœur bu baax dana yomb ndax am nañu jëm te bëgg nañu defal nguur am nañu jëm te bëgg nañu nguur ñukoy lim ci dëkk yi gëna kawé am nañu gëm te bëgg nañu nguur émergent am nañu bëgg nguur fa mu wara egg mu egg ci loxoy set ci loxoy sel ci ñu am xam xam am expertise war ko mëna doxal ñu wara nekk ci seen ginnaw nak jappalé leen nekk ci kanam nekk ci ginnaw nekk seen droite nekk seen gauche pour accompagner leen ba ngeen mëna egg l'émission bo té inshallah rabbi ma ngi leen di ñaan yeen ñepp ngeen taxaw bu boba fuñ leen né ay ja ngeen né ay ja bi politique nak du bi day xey aussi dañuy tok guddi ñu leen suba 8h soxla nañu bëref sangam fekk leen seeni sœur ak seeni musor ñu am dox lo ñaar ñi fuñ ñu wocc lo rek nañ ci taxaw dinañ ko dox nak bala muy exi inshallah rabbi duma guddal mais ma ngi gëreum ñi di leen sante de la encore ñukkal président la ne ko na am confiance ci nguur na am gëna am confiance département de nguur na gëna am confiance ci commune de nguur parce que nak gis na nak limu def ci dëkk bi président fatéwul département de nguur de parce que xamna ci ko département de nguur fété saay ñu gagné département bi dinañ gagné score bo xamné dana mëna faté yenen gunt dama bëgg bi yoon ñu def lu raw liñ daan def ndax dañ ñoo sas sas bu reey nañ leen dugg ci xéx tak suñu digg buñu ragal dara ndax ñi ñu andal man nañu andal te xamna ni neen buñu pousser rek dinañ and ak ñoom dem te duñu sétal di nuyu wa appel yi fi nekk yépp waye di bëral nuyu sama xarit sama xulo wala yenn saa yi waaye sama xarit sama frère un grand responsable très généreux un responsable boo xam ne bu ko yàlla mayoon 100 milliards léegi dans 2 ans bu ko yàlla yàlla dina ko dimbali waaye parce que kuy def lu baax di nga am leneen lu baax waaye 100 milliards premier 100 milliards yi moom balaa 2 ans dina ko def si askan bi mooy le président Sadio Samb
ñuy nuyu bu baax le président Baye Seck Wade. Dama dem bureau mané ko bi fi Ousmane Tano ñe ndam ci Yalla ci nekké ñukay ñaanal Yalla xarak aljana yi gëna kawé da nga bokkon ci ñu ko gëna tak jégué woon ta mom nak dafa yoron pousom di ñew di jappalé département bi ba dara du yox mané ko kon fi mu nekk ni nak war ngeen jël bant bobu du ko ci département bi and ak Saliou Sam and ak Cheikh Issa and ak responsable yeb fexé ba dara baña yaa kon mom tay bobu ba tay mom ak docteur Diba ñu ngi yor tank yoy di défar nu mu gëna rafet ak ñukay def di rendre compte nak le ministre d'état directeur de cabinet de son excellence Mahmoud Saleh kon mbour dafa am chance bi ko yalla maye yoy responsable mbour dafa am chance bi ko yalla maye ay responsable yu mëna xam enjeu élection yi ñu jëm mbour dafa am chance bi mu amé responsable yo xamné développement mbour dong mo leen intéressé président Macky Sall dal liñ ko mëna waxal moy ku mëna défar ay mbokk la parce que buñ démon élection Cheikh Issa tak caravane jaar ni Fat Fadi tak caravane jaar nalé Saliou tak caravane jaar nalé Anne François tak caravane jaar nalé kon mbour dina jaxaso parce que ñoñu ma lim yépp ñaar ñoo ci tap rek ay mbokk lañ kon président Macky Sall biñu jël décision bo xamné boole waat na mbokk gi yépp ñepp nek ben ñepp fassiyene and yekate do tegondo président Macky Sall ñu koy gëreum bu baax diko san ci limu defal ak bokk yi di len wax ne inshallah di len and ñun ñepp loxo ak loxo mbag ak mbag ñu jappante parce que ñun ñepp nak liñu tek suñu karam moy développement nguur liñu tek suñu karam moy président Macky Sall lepp lu mu sumb rek mu am ci victoire yi mu ci bëgg ñoo bokk nguur nak bokk lepp kon and bi warna mëna nek ñi contane bu baax ci ni mu démarré di ñaan yalla mu continuer nonu ba campagne bi continuer nonu ba jour élection yi continuer nonu ba victoire bi continuer nonu ba da 5 ans légui ma wax ci nga xamné moy kuma tuddé cheikh bi dama ko né bo mu na démé ba cheikh am ko dama ko mëna ko cheikh bu mëna togn nga yow légui nak kuma dem na cheikh bi ma bayyi dima togn mais tay la gëna mëna togn mo daxam ma nak ci do gis su waxé né sama xarit la c'est vrai sama xarit la ni dañu gis par quoi ñu dégg Saliou Sam mu ngi bi di animé Cheikh Issa mu ngi bi di animé mais lolu xamul c'est parce que lolu la wax rek en 2017 ñu tok sama kër mu ñew mu ne ma Saliou mak yow ay ñaari fonkal lay ñaari tour lay wala ñu di jakkar lu baax ñu def ce qu'on appelle ben entente bo xamne nonu nak patron nonu nak réseau mak mom dañ ko defoon ñu di xam ñu dañ nek ñu mo leen ko déssé bi dé donc mbour mo am chance ak ay doom yo xamne ay fonkal lay bi tax na da nak mu duma ko tuti mu ko ma ne ma non da nan do ko su ñu wé na ma alors la wax na ko non kan nga ni ni def na ñoo am ay ci suñu digënté ñu ay ay xarit lañ su suñu papa yi dem la won da ñu lañ lay xamul donc mu ñu ko ñaawal non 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 dégg on na ko ya 2 mois bu mu démé ba affaire jëngënté bi ëpp ñu def ni comme ça la ko wax cheikh ma ko cheikh mu la wax yalla mo def suñu ambition rek pour défa suñu pitu rek mu dañé mais yow si bokku lolou li mak yow ñoy gi na nek xey bokk ne kenn ko kenn ko parce que du pouvoir le nit pouvoir la ya nga def lu baax mais ma ngi def lu baax ya nga ci ordonnance man ci ordonnance yi lañ ko gol ci lolou rek lepp ci yalla yalla mo tay ñoo tay mais su may wax nak ni ñu bëgg la yëf la may jaar mais billahi la wax ci parce que alquran na la di laaj leen la lay koy ñu leumul ha tay duma contane ci yi dama ne yalla li gën la def qui vient de son candidat, c'est un très bon candidat. C'est un candidat qui a été souvent mour accompagné. Bon, je suis mort. Nous avons pas assez de nous. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps.
ngeen xam il faut ngeen xam ben affaire ma nga la wax dem rek mané président Macky Sall bi nga xamné ñu ñep ginaaw yalla mom lañu yakkar té moy suñu kilifa mais président Macky Sall lu mu neex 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 parce que dëkk voilà té pourtant yéne na ko aduna ak la biiram wa mais ki nga xamné ma doomu wul nek sama mbokk nek sama xel parce que dañu ñu aduna ci jibi la ak yeneen leneen leneen la sama lañ la may wax nak ko dëkk motax mo yéne ko aduna ci jibiram tam luma wax ni nak mom tam loolu la gëm te loolu la ma yéne motax ci président Macky Sall bo mu ooyé té nak ñu ñu nak ñu ñu nak ñu fi mur gënu ñu ñu kenn jull topu ñu kenn dara ja da nga may dégg gën ñu kenn mais yalla sétu ñu ñun ñaar rek dem togal ñu nan ci réew Saliou dogu wala way élection yi ni muy metti yépp dëkk bi li muy jaxaso yépp ñi président wo tok ak ñom bari wu bravo ci bari daf leen a boole ñoom Augustin ñoom Mahmoud Sall waaye yéen ñaar président moo leen woo toog ci digg bi nga toog ni Cheikh Issa Tom merci beaucoup mané honneur bobu président defal ñu mu ko ñu tok wax ak ñun président Macky Sall dafa ñu do waxtaan rek mu ne yeen famé rek ngeen famé fay ngeen yeen ñaar ñi dama leen bëgg ba xamna ñu ne ma ñu leen sonné ci man ñu leen bëgg man né ñi la gisé won mbir mi wax né dama bëggoon rek Saliou ba ji dama ji dal Cheikh Issa ji ci bour nek mo nga andal mom vraiment ngeen jox mo ma ne nga de mais victoire avec la manière la lay mu def ça Saliou da koy deug département mais nak sa Cheikh Issa bour nga andal mom ngeen am victoire avec la manière mu ko mu paré nan waaw dama ko lo len di xalat di wax yoy di ma explication mu ne cheikh bi alors cheikh la ko faalé mu sama wax na ko man ko ko na ko ma gi ma gi la mi nek may rek nek do debet tan ko ke do may do commencer da ko président mu ne ko wa mais président man ma da jaxal na man gel na sepp ma ak yow bu ngay wax man joxe explication luma sepp ak yow nga dem faalé defal togal teudal bayyi lola sepp ak yow ci lola nek nak gis nga waxon na ko demb ma koy waxal tay kep ko xamne dag ma bëgg man señ Saliou mbacké borom ko do wuur ay may de kep ko mu bëgg président Macky Sall lepp lo ma wax da waxon na Cheikh Issa rek la Cheikh Issa 98% yeen 2% comme nuko ma demé di waxe joxe ak afaka képp bu ma def waxul lo xamné mo Cheikh Issa lay fekk Cheikh Issa di gëna contact ñu nek sama wét man ma nek ko son grand père nek ci bëtam kon bëgguma parce que man gog la da président Macky Sall da ma sas Cheikh Issa jappal leen ñu moy fexlé bëgg ñu rus parce que seen yi doom lañu